ñenté ko amala ñenté na fala fegi kané fa é di na fegi bëcc ak wala ko aya ñen na fala ay plan ñu na fa gi li gëna ci ka xalé fure dé na ka gati ni sumbu sumbu na tare am né xaba fure dé gi la xaba ma aya ko sumbu na tare ak ka gati ñu ngi na gati ñu na tare Yeah.